mbokku amateur yi Gaston Production fan lañ jëm arène nationale lan moo fi xew max la classe bi ñan la jàppal ma booy jaxaaw jaga doole am na ko biir géejawaay waaw ñu ne Gamou Gueye mooy bëri ak kan Ndiaye Tine Gamou Gueye li mu bëree caatu Yaraax teg ko fépp waaye Doudou Sané ak kan ak gërgëd ay Doudou Sané jàppal na bi la mooy bu Doudou Sané jël na ko daan na ko waaye attention ñoom ñaar xeex la ilaha illallah fii la daan la daa mën a bëree boo yara caatu yoo makat ne di ñëw taxaw ànd ak Abdoulah waaye yëmul foofu de door na ko boobu dal door na ko mu daanu la ilaha illallah xatsar bi wala lan wala tagal seen la ilaha illallah la ilaha illallah waay bu ko kenn fàtte mbokk yi kaay leen ñu daw gaaw fan lan jëm arène nationale Alba Tantar ba jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew kii ñu toogal nag xam ngeen ko muy Sako Baldé di ndaanaan di champion pour fe lool ci ay moromam am lu mu def lu bëree bëri si làmb ay moromam aussi tamit mu gën cee néew ay defet combat yi gën a xaat ci ay combat am yaakaar naa ne bokk na ci combat yi nga xam ne seetaan ngeen ko bokk na ci combat am ak Mbagnick Kaïré bokk na ci combat am ak Boy Diobass bëri na parce que boo dee xool mi ngi ci plus de 11 combats muy champion nag am lu mu def si làmb ba tax na le 28 avril mi ngi waajal digganteem ak xale bi nga xam ne mooy Albouri combat bi nag taxaw na coow yu bëri am si ñu bëri na Jacob wërta jël combat bi Jacob lan moo tax muy jël Albouri xanaa du teggi adversaire yooyu yëpp nag yaakaar naa ne moom la ñu war a waxtaane tey ñu war a bëri buñ korité buñ waree ba naan ndox ba dellu si ñoom ñaar ñoo war a bëri muy ndaanaan nag comme ni ma koy waxee chaque jour bokk na ci mbër yi nga xamante bi nii bi ma nekkee arène bi depuis 2019 ba tey moom ak Pokola bokk na ci mbër yi ma njëkk a jël interview fële nga xamante bi nii mooy ca Pikine Jacob dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi borom ñaari link yi ba ñetti link yi dégg naa moom link nanta yi nga yor quoi maa lay nuyu bu baax a baax di la ziar. waaye delloo ziar moo daata ginnaaw bu di sant yàlla julli si yorité bi sant seen ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax di baalu gars yi ci weeru koor gi di leen baal ak bu baax a baax a baax a baax waaw te ñaan jàmm Sénégal bu baax a baax a baax di nuyu waa Pikine di nuyu waa Maris waaw di ñaanal suñu papa fu mu tëdd su ci kawam suñu yaay tamit yàlla mu nekk fan bu gudd ak wér gu yaram ba mu fekkee lépp ci barke Alxuraan di nuyu sama papa yi yëpp ak sama tante yi ak sama bàjjen yi ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax waaw. naka koor gi ak entraînement yi. waaw ñu ngi sant de ñu ngi sant bu baax a baax a baax di nuyu suñu coach Codé ak waa Amitié Fitness ñoom Pam ñoom Modou Marème ñëpp ñoom Bébé Sey Papi mu Tombo waaw Daouda ñëpp gars yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. ah xam naa ne question yi moom dina xaw a di Jacob yaa ngi woor. man maa ngi woor bu baax sax non. peut-être jëlagu ba sama wàll nag mais ñu ngi woor bu baax a baax di nuyu suñu jabar
waaw di nuyu sama jabar bu baax a baax waaw di nuyu famille di leen baalu àq bu baax si weeru koor gi. koor gi séance de entraînement yi nan lay demee day yokk wala day wàññi. non day wàññeeku. koor moom mënoo see def lu bari waaw. kon lan ngay wax sa yeneen bëri moroomu mbëri ñu naan ay 3 laay def ay 4 ci koor gi. non xanaa wóoruñu ku wóor moom di nga tal leneen lu dul def ay 4 séances wala 3. ngay waajal sa combat sa diggante ak Albouri jël nga combat bi yaakaar naa ne détails yi yegsi na ci yow waroo jël Albouri du sa yoon xanaa sa ko day xaru. waaw ñu ngi lire commentaire yi de dañuy lire commentaire yi bu baax a baax sax waaw mais taw féex rek sant de waaw. ok commentaire yi boo koy lire ñu ne Albouri moom moo la man wala waroo ko jël nan la lay def. waaw sant yàlla rek xam ne war nañoo redoubler effort bu baax a baax a baax. ok durant sa carrière 11 combats yi nga bëree yëpp est-ce que am nga ci adversaire bu mel ne Albouri. peut-être bëri naa sax ñu ko gën a dëgër. comme. su mel ni Boy Jabaas. waaw combat met drapeau Fadel. waaw. Mathieu. ay Mañi Kéré. Yankaaw Junior. waaw ba may bëri ñooñu ñu ngi woon ci ay dynamique de. ok léegi adversaire bi lan moo la booleeg moom promoteur la wala choix la wala amateur yi. non ma xool jour ba ma demee Lutte TV def émission après ci la Iba Kane ñu ngi koy nuyu au passage baax a baax di ko sant parce que combat bi su taxawee grâce ak moom la moo woo Makan passe ma ko Makan ne ma jaar fi ma jaar parce que woon na ay mbër yu bëri kenn nangul bëreeg man après ci la wooyee Albouri de waaw d'accord da ma ne su d'accord rek d'accord da waaw. ok noonu la combat bi taxawee. noonu la taxawee kay. léegi bi mu taxawee nag gars yi ne du sa yoon. waaw dañuy sant yàlla rek ndax suñu yoon la dem nañ ba bëreeg war a bëreeg moom rek waaw sant la suñu yoon la dañoo war a bëre moo tax ñu bëreeg moom. tey combat bu baax la parce que tamit combat déclenchement la parce que ndaanaan dëgg day bëgg jël combat ñu ne ko mënoo ci dara. lu leer combat bi dama mën a am combat bu gën a baax Albouri mënul ne ci coow ak ci palmarès pare sax lépp su nekkee coow am na coow macha allah palmarès am tamit baax na ndax soo xooxee danaan daanuwul ñu ngi ñaan wax danaan daanuwul. loolu. Albouri soo xooxee danaan moom amul defet. am na defet. xaw ma de mais ñu ngi ñaan yàlla daal su nekkee am naak amul ñun ñu doon ku njëkk a waaw ku ko njëkk a tëddal si suuf ci barke Alxuraan ci barke weeru koor gi. lan nga xam ci moom ban façon adversaire la. non jàmbaar la macha allah day dóore rek waaw. day dóore rek. waaw. te yow da ngay xeex. waaw. looloo tax mu jaaxal. nice kay moom macha allah di ko ñaanal jàmm ak wér rek parce que jàmm ci la lépp xaj bala 28 incha allah rabi ñu ñaan yàlla may ñu ndam ci kattan. ok mais yow say combat day nangoo bari ardo sa combat day nangoo yàgg. léegi bàyyi naa ay ardo de. non bii moom xanaa yow ak Mathieu ngay wax mais yeneen yi ci des yëpp dina am deret dina yàgg amateur yi dinañ cause combat bu neex. waaw bii moom il faut naa ne soo ñëwaat sax. bii nii waaw il faut ñu def maa moom ñëpp demandoo ardo ji bi si waat incha allah rabi. xeex comme njool est-ce que wóor na. mais dara affaire yi ay coup la rek dóor fay la rek looy sentir rek lay sentir waaw soo ma dóoree su ma la dóoree li ngay sentir rek ngay sentir. ok Pikine nag bi 3e fois parce que bëree na fa ak ma faal sey sa grand frère bëree na fa ak aussi tamit jara 2. waaw dafa waroon bëri ñoom waroon leen daan mu daan leen jeex na loolu kese la waaw mais ñu mu doon bëreel ak Jacob bokkuñu sax lan mooy différence. man damay xeex damay bëre te su nekkee entraîné moom lu ci war lépp dañ ko siy def ci kàttanu yàlla. Albouri nga yaakaar ëpp la doole. waaw peut-être nit ñi mën nañoo gisee noonu incha allah le 28 soreetul waaw. yéen ñaar kan moo dàq xeex. non moom moo dàq xeex. kan moo dàq bëre. moom moo dàq lépp mais yàlla dama yàlla may daw rek. topp naa la adré gaal gee fu ne man topp naa man yàlla dafa dogal li ñuy daje moo bëri. waaw loolu boobu am na. ba Medina. waaw ba pat père Kati père Kati tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak suñu père Kéré père Zallo ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax seen doom am na combat ñu jàpp si comme ni ñu si doon jàppee rek. mais topp naa la foofu yëpp gis naa ñi nga bëreel. waaw kon moo la dàq bëre moo la dàq xeex kon loo si am. non xam nga nit ñi dañ ne mënu ma bëree presque ñu bëri loolu la ñuy wax Jacob dafa war a jaagi bëree ak yooyu doon mais lu nekk ci ñun xam nañ ko incha allah rabi te ñu ngi ñaan yàlla ñu koy génnee nànk-nànk rek. sa combat bi da nga ñëw xeexoo jàpp adversaire bi bëreeg moom muy adversaire boo xam ne ba mu gëjee daanu yàgg na muy Mathieu Pereira xale yi ñu ko booleel yëpp dëpp na leen nga jàpp ko daan ko ci baat ak tontu est-ce que bii di ñëw mën naa demee noonu. waaw yàlla day boobu lépp booy dogal lépp ñu ngi ñaan yàlla bu gën a yóbbu sax que bii passé incha allah. adversaire bi des fois di nga jekk saa yi xalaat ci rallonge beeg yooyu ne aw ma si parole. non nice moom kañ joolaay bi nice kay moom kañ macha allah.
daa mel ni combat bi da nga si kontaan quoi li mu taxaw ak détails yi ci am. waaw bu baax a baax a baax sax ndax jël nit ñu ne la moo la mën rek loolu sas la waaw de deux tamit comme li may wax rek daa am foo xamante ne dama fa teg sama bët kon su nekkee ay détails ay alburi ay match yooyu noonu ñoo tax du ma fa yegg non damay bàyyi kay loolu kay bul wax mais comme nii nice macha allah ñu ngi sant bu baax a baax. kon daal combat bi bëgg nga si wane loo xamante ne ni bu jàllee ku ne ak Jacob Baldé benn amateur du ko wedd. waaw muy noonu nag loolu lañ bëgg te ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax waaw ñu ngi ciy liggéey bu baax ànd seeg waa Pikine ànd seeg waa Maristes waaw. wàccaayu le 28 avril après koor gi rek bu ñu naanee ndox ndéwénal bi loolu la ci côté mobilisation bi nan ngay waxee Pikine ak Maristes ban wuy si la les sources yi. waaw dañuy wax waa Pikine affaire yi seen yëf la rek waaw Maristes tamit affaire yi seen yëf la monde entier ñu ngi noonu ñu si mën a jàpp ñu ngi leen di woo bu baax ñu jàpp si amuñu benn xaar ba yàlla kenn waaw gars yi suñu bëggee teg loxo rek dañ ciy teg loxo abu ragal luñ fa ab la rek dañ koy jëli ji incha allahu rabbi. ok bu ma juumul 12 novembre nga bëre woon ci combat Eumeu Sène ak Tapha Tine boobu ba tey bi mu passé nga am ndam avec la manière mais pour ñu jox la adversaire problème lay doon promoteur bi tëgg sa combat aussi loo koy wax. waaw di ko sant di ko gërëm bu baax a baax parce que moom taxaw na combat bi taxaw bi yóbbu man ba may tëddi sax man mii gëw moon di sax Alboury di dama jël wallaahi ndax dama nii laa ko waxee man ko su d'accord rek d'accord daa billaahi bakat da di ba Alboury nee na xaar mu wax man ko su d'accord rek d'accord daa. ok Alaaji Makan Jacob yaakaar naa ne nag wàccaay bi benn lay doon Pokola am na combat Babacar ñu ngi koy féliciter bu baax a baax di encourager sama mbër Paate kër ga daal yaakaar naa ne fi mu ne nii benn wàccaay bi lay doon. waaw écrit ba sax la ñuy wax. waaw ndax Boy Baldé am na combat Sokh bu ndaw am na combat Pokola ba ci Ama. waaw Boy Zil macha allah ñu koy féliciter bu baax di ko wax noonu la rek affaire yi entraînement la amul secret. lamb ji amul benn secret entraînement point final amul leneen ku yaakaar dafa am leneen rek yaa ngi dax sa bopp non amul jàdd ko entraîner rek nekk ci li nga war a nekk point final lu si des moom yàllaa koy moom te ñu ngi koy ñaan ci weeru koor gi nga xam ne luñ ko jar rek mu may ñu ko ñu ngi koy ñaan dem bu baax a baax a baax waaw te am nañ ci yaakaar bu baax. mais papa ji engagé na de. papa kat. si yéen ñaar booy ñaar ak nu mu tuddati Ama ñaari avance. ñaari avance lañ jël. xam nga yaa doon wax naan rek xaw ma gaa ya ko dàq bëre foofu léegi da jël na sax. léegi moom jeex na kon taxaw na yëgu boo ko sax man Alboury yi ñëw sama fit bi yëpp man maa ngi ci Alboury rek mooy loolu mais n'empêche tamit Ama dañ koy ñaanal jàmm bu baax baaxoo di ko ñaanal dam ci moo Gris Bordeaux ba ci Pokola paa bi Boy Baldé ñun ñëpp ku ci am combat ci équipe ba rek ndam incha allahu rabbi. ban taxawaay ngeen di am. ba léegi nga xamante bi ne daloon na leen bee passé ba jàmm dellu si waat Pikine ban taxawaay ngeen mën a am yéen ñi nga xam ay porteur de voix ngeen mën a communiquer ci rëg-rëg mi nga xam moo dugg Pikine jël ñaari tanooru Pikine. taxawaay bi ñoom tanoor yi ñoo war a waxtaan seen biir rek. tanoor yi réeroo ñu de. kon ñoo réeroo. non supporters yi ak yenn détails yenn kii. supporters yi waxtaan seen biir. yow lan nga siy wax. dama leen di wax rek comme lu nongoloo di waxoon Pikine benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te am na loo xamante ni leçon la ci ñoom. waaw nangoo doon ngaa xam moom mu ngi noonu non kenn du ko nax ñaari yoon mu ngi noonu affaire yi boobu na loo xamante ni yaa ko mën a defal sa bopp doo ci xaar Jean doo ci xaar Paul mu ngi noonu loo war a nekk rek nekk ci ñu la si fekk see baax na su la si fekk siwul tamit baax na yow nekkal positif rek. mais Reug Reug ñeme na leen de surtout Ama. loolu du problème de. Ama su entraîné ba taxaw fi mu war a taxaw ba ay rëg-rëg yi yëpp tiitalu jule ba ci Boy Niang même chose waaw te Boy Niang moom jógew ci non gars yi suñ dajaloo dañoo xaj ci kenn wallaahi. ok Jacob ma bàyyi la nga tàggoo. waaw di woo gars yi rek di woo gars yi ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax di woo waa Pikine di woo autorité Pikine yëpp di woo waa Maristes ak autorité Maristes yi ñëpp ku lim jum waaw ñu ngi wax daal waaw booy doon. Alboury tamit ñu ngi koy yóbbante ne ko yegg si na laaka. yegg si na laaka. laaka. waaw. luy laaka loolu laaka la wala. waaw moom peut-être su nekkee xam na Alboury bu mu tudd dina xam laaka. laaka. bu nangu sa yegg si laaka la. non day yegg si laaka far fos. ok incha allah. est-ce que du kàll da doon laal waaye laal na laalaake wala. non en tout cas daal
yegg si da laaka daal. mi ngi ci biir toog. non mu ngi ci wax loolu jarul wax. ok ana ñoom yaay Jatu Gueye ba pare nañ ci bolog yi. waaw sama yaay Jatu Gueye ñu ngi koy nuyu. di nuyu waa Palmarin baax a baax di leen nuyu waa Diofior Simal waaw dëkk àll bi daal séeréer yi du ma leen fàtte parce que ñoom dañuy jàpp samay affaire bu baax a baax ñu mel ni waa Mbam waa Foundiougne waa Ndiafat Sokone Gambi ma dugg sama côté Papa Tawit waa Casamance Bignona Añaak Uñoog ñëpp waa Fouta tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax dugg sama côté yaay lébu gi di Ngor Wakaam Yoof Tubaab Jalaaw yéen Kayar Bayaax ba Ndar tundu jandeer géeg lépp waaw ak waa Kayar bu baax a baax ñu ngi leen di woo ñu jàpp si bu baax a baax sama côté yaay waaw ndax ku am kër papa rek am nga kër yaay ñu ngi woo sama côté yaay bu baax a baax waaw te waaw di ñaanal sama yaay waxam ji da nga koy yàq. non mu ko Alboury yàqu ma daraam dama ko ne ko yegg si na laaka rek ne ko yegg si na laaka waaw yegg si na moom jaajëf. jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu. sama gars yi tamit waa Maristes yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax waaw gars yi yaa ma gën a xam ku si mel ni ay Gilbert ñoom Lamine ak yooyu noonu ñoo ma gën a maîtriser gars yi waaw voilà. baal ma délégué ci kenn rek. waaw salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp Jacob nag yàllaa ñu ko indil mu nekk suñu waay suñu xarit suñu lépp lii yëpp nag Pikine la sosoo ñun ñu ngi fii dañuy mais lu ñu organisé lu ñu lépp Pikine la ñuy mujjee. macha allah dañuy ñaan yàlla daal waa Pikine ñëw jàpp si combat bu baax a baax ñu bañ a tiit xam ne lii du combat. déet waay. lii du combat. Alboury mi daw làqu bu mag la mbëri mi bëree ay beddax kese la doon bëreel beddax mi ngi doog am combat ci àddunaam moo damay wax gars yi lii jarul ñuy tiit def dara lii du combat lii dañ koy démasquer dañuy jàll dañu téye woon kese lii du dara gars yi pare nañ bu yàgg ñun beneen combat lañ bëgg mais lii du combat ñun ñaan yàlla may ñu ndam waaw mu seddu guy waaw tapet bu mag la nag ñemewul dóor tapet bu mag la si bu jour ba 28 bi lépp dina feeñ ñaan yàlla may ñu ndam tapet bu mag la nag. waaw non lii booy ñoo ma ko gën a maîtriser waaw. ñu ngi gërëm tamit madame Waar dafa fashion Aïda madame Bousso MPS Bakhya Bitos Dioré Taral maam Góor Techno ñëpp ñu ngi leen di woo waaw maam Diarra Déco Malick Wave Sugar Paper Bayla Daaru Karim Shop Grand Ibrahima Ali Bousso ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp si combat bi waaw nañ si jàpp bu baax a baax waaw amiin jërëjëf. benn grand tamit Chérif waaw Chérif ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax mu jàpp si mu taxaw ci bu baax muy noonu di woo sama mbokk papa yi tamit ñëpp waa Kolda yi waaw ñëpp nañ ci jàpp waaw ak bébé baris tamit yaa ma gën a xam. mbokk yi mi ngi noonu Jacob Baldé lan dalaloon tey fii nga xam ne fi lañ ko fekk muy waajal combat am nekk si koor gi aussi tamit mbokk yi di leen jox di daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production. la ilaha illallah xat bi wala lan wala tegal seen la ilaha illallah la ilaha illallah waay waay oh mais su bëri bu rëy bu ko kenn fàtte mbokk yi kaay leen ñu daw gaaw fan lan jëm arène nationale